rumna shukr bokk na ci saatu gi képp koo liggéey 40 fois lu am solo rumna shukr ci ay njëriñ bokk na ci saatu gi képp koo liggéey 40 fois lu am solo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله رسل ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet Afia TV tey jii ñu fas yéene ñëw ci seen ñaareelu émission Manafihul Asrar. tey nag ñu ñëw ci salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi nekk na loo xam ne lu am solo la kon nag tey ñoo ngi fas yéene ñëw ci ñaari salaatu ala nabi mooy sallallahu ala muhammadin ak salaatul munjiya muy salaatan tunajjina. kon day daal di ñëw ci njëkkee ci sallallahu ala muhammadin kon ñi nga xam ne ñoo xamul sallallahu ala muhammadin mooy lii ngeen gis sallallahu ala muhammadin nga xam ne salaatu gu am solo la nga xam ne boo ko waxee boo koy faral di ko liggéey suñ boobam dana la sopp doomu aadama yëpp dana la sopp kenn la bañ ku du am naafiq moom salaatu ala nabi gi waaye mu nekk salaatu goo xam ne nii boo ko waxee suñ boobam dana ubbil juróom-ñaar fukki bunti yërmaade kon mu nekk loo xam ne nii ca njariñ li kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk mu nekk loo xam ne daal salaatu gu am solo la. salaatu gi nag dafa nekk salaatu goo xam ne ñu bëri dañ ko umpale waaye lu am solo la muy sallallahu ala muhammadin mooy secret muhammad nga xam ne muy dëgg-dëgg siru muhammad ndax muhammad lu mu doon 92 soo ko multiplier 4 fois moo lay jàpp mooy jàpp sallallahu ala muhammadin muhammad 92 la soo ko multiplier 3 fois 4 fois ma ngi doon 368 yooyu nag mooy sallallahu ala muhammadin mu nekk siru boo xam ne bu doy waar la soo jëlee baatu ursuqni yàlla may ma wërsëgal ma soo ko jëlee 368 lay jot kon mu nekk saatu goo xam ne nii li nekk ci ay njariñ ci ay tiyaaba waaye li muy jariñ ci doomu aadama ci adduna bi ak yawmal qiyaam kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk kon mu nekk loo xam ne lu am solo la kon sallallahu ala muhammadin soo ko multiplier soo ko adadee mooy soo ko xisaabee day nekk 368 kon moo jàpp ursuq nii di jàpp ñeent muhammad kon képp koo xam ne ni dafa bëgg yërmaañe suñ borom wala mu bëgg suñ borom bëgg ko dama aarañ bëgg ko kenn du ko bañ ku du am naafiq nay liggéey saatu gi waaye tamit fi ne commencé rek mooy képp koo xam ne dafa bëgg wërsëg daa bëgg suñ borom di ko wërsëgal bëgg bayre nay faral liggéey salaatu gi waaye tamit salaatu gi képp koo xam ne maanaam bëgg na suñ borom di ko wërsëgu yaatu nay liggéey sallallahu ala muhammadin ci 368 su fekkee lim boobu dafa ndaw tamit nga mën koo liggéey nga koy liggéey junni baax na lool waaye tamit su fekkee tamit lim boobu dafay tuuti ki kasaalika ndax sallallahu ala muhammad dafa gàtt lu waay di lu waay xat-xat mën nga ci liggéey ay junni kon dama la koy digal nga liggéey ko 4444 nga liggéey sallallahu ala muhammadin 4444 boo koy liggéey suñu borom dana ubbi sa buntu wërsëg ci lépp loo ci ñaan suñu borom dana ko defal soo amee aajo ju tëj sax soo ci ñaanee suñu borom dana ko defal moom sallallahu ala muhammadin muy 4444 nag mooy ñetti 1111 boo ko darboo 4 fois mooy jàpp mooy nekk 4444 waaye tamit képp koo xam ne tamit da nga ci bëgg a liggéey lim ma kasaalik tamit mën koo liggéey lu mel ne 4444 nag mooy 19 kun fay kun ndax baatu Muhammad batsu Muhammad soo ko batsoo xadat dafa am ñetti xadat ñu am ñetti batsu ñu am ñaari batsu ñu am ak benn xadat mel ne tey nga jël lim bi di ko maanaam nga jël miim lu mel ne miim 40 la xaaram dellu 8 la miim 40 la del 4 la soo ko boolee muy 92
am na beneen bastu boo xam ne bokkut ak bastu boobu mooy tey ni xaraf Muhammad tëddee moom nga koy xadadee nga xam ne da nga naan 4484 nga xam ne moom noonu ko xadadee am benn xadat boo xam ne moom sooy xadat da ngay jël tey bu fekkee ne cheikh bala da nga sha un alif nga ne wala nga ne yaa gi nga ne yaa un xaa gi nga ne xaa un am na ñu koy def noonu loolu tamit xadat la ci xadat la bokk kon xadat dafa am ñetti façon xadat ñu am kon nag ñu bàyyi xel baax kon képp koo xam ne bëgg na koo liggéey ci lim mag mën na ko liggéey 4484 mu jàpp Muhammad mu jàpp 19 kun fayakun loo ci ñaan yàlla dana la ko defal ca suñu boobam dana la ubbi sa buntu wërsëg ca tamit yàlla da nga am bayre waaye tamit képp koo xam ne tamit lim boobu tamit xëy na dafa tuuti ci moom da ko yàgg liggéey ba lim boobu mu miin ko mën na ko liggéey 12000 fukki junni ak ñaar képp ku koy liggéey wallahi suñ boobam dana la ubbi sa buntu wërsëg ca loo ñaan yàlla dana ko defal ca tamit maanaam bayre moom kenn du ko nattal ci yow da nga am bayre moom ba doyal waaw ñii dana bëgg ba tey ko bu fekkee ne yow mi nga xam ne da ngay yëngu ci wàllum njaay da ngay nekk ci marché bi moo xam jigéen moo xam góor ndax salaatu ala nabi li muy baax ci jigéen la gën a baax ci góor salaatu ala nabi li muy baax ci jigéen la gën a baax ci góor kon nag ca salaatu gi nekk salaatu goo xam ne dafa gàtt lu yomb la maanaam lu waay naqari xel bu na ko waxee man beneen man ko war ko mën a mokkal kon mu nekk loo xam ne daal lu doy waar la kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye mu nekk moom salaatu ala nabi gi mu nekk moom sallallahu ala muhammadin képp koo xam ne daal day yëngu ci wàllum jaay moo xam day nekk ci marché ba di jaay ay yëre lu mu mën di jaay moo xam day jaay ay lijum comme suñu mbokk jigéen ñi bu koy liggéey junni yoon wala mu koy liggéey ci limam mooy 360 bi wala lu mu ci mën a liggéey mu koy liggéey saxal ko insha allah taala dana am bayre ñii danañ ko bëgg ci la muy jaay dana gaaw a jar ci yàlla dana ko wërsëgal waaye képp koo xam ne dafa ñaaw ba mel ne man wala mu mel ne ñu sant kaay ñooñu nga xam ne seen ñaawee daal jéggi na day wa lool te fu mu dem bu pare bëgg soxna fu mu dem ñu dàq ko suy liggéey salaatu gi insha allah taala suñ boroom dana ko may soxna ci lu gaaw a gaaw soo fekkee da ngaa ñaaw ba jéggi day wa moom foo dem ñu dàq la booy liggéey salaatu gi moom waxuma nag ngir gi damay wax li nga xam ne mooy dëgg salaatu gi day joxe bayre te ñun ñëpp dañ lay bëgg kenn du la bañ ku am na fex kon boo koy liggéey ñeent fukki guddi fekk nga mal ne man nga xam ne foo dem ñu dàq la maanaam boo koy liggéey incha allah moom soxna moom so yàlla moo koy tàggatal mu ñëw ci yow kon nag mën naa bëri lool kon mu nekk loo xam ne ni salaatu goo xam ne daal xañ na njëriñ yi kenn mënu ko wax kon dañuy yemani foofu rek ci ñaari kon nag fi ñu ñëwaat muy salaatu mun jiya ñaa ko salaatu na jena kon mooy salaatu gi ngeen gis mooy salaatun tunjiya wala ñaa ko salaatu tunjina wala salaatu munjiya mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jami al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami al hajati wa tutahhiruna biha min jami al sayyiati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami al khayrati fi al hayati wa mamati amin muy saatu goo xam ne yaakaar naa boo jàngee ci histoire ci ku mel ne ku tedd gi mooy Cheikh Amadou Bamba yaa ngi gis jëruñu jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fati daana ko liggéey lu bëri daana ko digle ñu koy def lu bëri kon mu nekk saatu goo xam ne ni kaaraange la day musle nekk saatu goo xam ne ni képp koo xam ne dafa am xaajo moo xam xaajo bu mu mën doon su ko liggéey incha allah suñu boobu dana faj aayum jooju saatu gi nag day jëriñ ci adduna bi di jëriñ ci yomal xiyaam kon saar la goo xam ne daal jullit bu ne lum gàtt xam-xam war na koo xam war na ko mokk tamit képp koo xam ne dafa am aajo nag li gën mooy da ngay moo xam aajo ju mën doon nag moo xam feebar la moo xam lu mu mën doon da ngay bàyyi ba 3 heures ci guddi maanaam da ngay bàyyi ba xaaju guddi ba suuf sedd su dee day des ci yow nga bàyyi ba minuit wala 2 heures wala 3 heures heure bu li commencé minuit daal ba 3 heures ba jàpp 4 heures ba 5 heures saa yoo ko mooy liggéey heure boobu rek baax na nga jàpp ba sell liggéey ko junni yoon képp koo xam ne ni da koo liggéey ngir aajo bu mën doon suñu borom dana ko faj kon
saar goo xam ne daal mat naa liggéey lool su fekkee ne yow mi nga xam ne da nga bëgg kaaraange da nga nekk foo xam ne dafa dansé ci bëgg suñu borom aar la da nga koy liggéey 1111 nga koy liggéey 111 mu jàpp kaaf yi li mu kaaf yi su fekkee da nga bëgg kaaraange da nga nekk réew moo xam ne dañuy xeex nga bëgg mucc xeex ba wala réew moo xam ne dafa doy waar comme yenn réew yi nga xam ne daanaka chaque jour ñoo ngi ci ay fitna su boobaa da nga koy liggéey 111 li mu kaaf yi kon baax na lool ci wàllum wërsëg waaye tamit day aar nit ki da koy aar waaye tamit su fekkee tamit da ngaa nekk nit koo xam ne maanaam da nga am tawat moo xam tawati baatin la moo xam tawati zahir la su boobaa tamit da nga koy liggéey 1111 da nga koy liggéey 1111 nga koy liggéey 1111 waaye su boobaa am ndox ngay wut daal di jàng salaatu gi 1111 seetlu ko ci ndox moomu ka nga xam ne dafa feebar moo xam da nga feebar nga naan ko bu fekkee ne daa am koo koy defal tamit nga jox ko mu naan ko incha allah suñu boom dana faj feebar boobu kon nag dañ day taxaw foofu rek ba troisième émission bi di ñëw incha allah ñu waaj leen yoo xam ne ni yeneen yoo xam ne moo gën a am solo incha allah taala kon dañuy yeman foofu rek di saare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site internet daara ji Afia TV ci di leen siyaar bu baax a baax ci di leen bëggee di ñaanal sunu ñi nga xam ne ñoo encadré jëmmi Afia TV suñu boobu dafa leen tawfiq ak taysir ci di leen wax tamit ngeen bàyyi xel site internet bi maanaam abonné ci Afia TV ndax kat ay njëriñ la yoo xam ne ay njëriñ lay xam le yoo xam ne nii maanaam ëpp naa ñàkk abonné kon nag ngeen abonné bu baax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin ci ay njëriñ bokk na ci saata gi képp koo liggéey 40 fois lu am ci ay njëriñ bokk na ci saata gi képp koo liggéey 40 fois lu am